jërëjëf Serigne Khadim ak sa kon ñu mbaaxee teew lu baax Serigne bi incha allah yëkkati ay kàddu soññ ñu fi nekk ñëpp te ñaanal leen ñu ngi ziare baax si Ibrahima Mbacké di rakkam bokk ci njaboot Alhaji Mame Thierno Serigne Awa Balla kon nag ñëpp maa si déglu kàddu Serigne bi incha allah. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الرضا والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu yàlla ci yéen kenn ku ne di ko jox wàccuwaayam di ñaanal suñu kilifa ñu tëdd yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Serigne Abbas Mbacké waa ji Mame Thierno ak mboolem kilifa yi lislaam yi suñu borom yàggale ci sàmm leen te àggale leen seen yéene ci lislaam te ñaan ko ñoom di leen santaat bu baax te di leen gërëm ci bis bi nga xam ne Abdoulaye Thiam moo ko woote di sant Cheikhul Khadim di jaarleel mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jàng alxuraan jàng xasaay def ko addiya Sëriñ Tuubaa loolu di lu baax ndaxte jotaay boo ko xoolee ay ndaw ñu fi yokk te ndaw ñoo la ñëpp soxla kii wut ku mu defar ndaw ñu la soxla kii wut ku mu yàq it ndaw ñu la soxla ana borom xam-xam boo xam ne boo bëggee yàq jamono ci kanam da ngay def dee ko jàngal ndaw ñi tuddi ko doon mag ñi faaw jamono dana ñëw mag ñi dee ba jeex ndaw ñi def fa génération ba nga bëgg a taxaw day daal ñëw ana tubaab bi loolu kon ndaw war naa xam boppam bu baax ndax ñi ko soxla dafa bari ñu ko wax di ko woo kenn ku ne di ko woo war naa xool ñu koy woo kenn ku ne la nga koy woo ak lu ci njëriñam kon nag ku ci nekk ci lislaam wuy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy si Seexul Xadim kon nga sant yàlla baax a baax ndax la Seex Abdullah waxoon ne ku xam fa mu jëm xam fa mu la jëmee ku ànd ak moom sam xel war na doon te Sëriñ Tuubaa képp ku ànd ak moom xam na fa mu jëm xam na fa mu la jëmoon fa mu la jëmee mais waxoon na ni képp ku ñëw fi man te àdduna indi la fi jaaxaloo ma ndax am na fi ba mu doy sëkk te doyewuma ko dara soobam ci dara ko fi am ko wax ni koo xam ne ñëw nga fi man ngir àllaaxira loo fa soxla mën naa la ko te dana la ko defal ñëwoon daal ki ko jaaxal mooy ko xam ne ni ma yàlla mel neex ko waaw nag la ci sablaat tegoon mooy yaakaar naa ne loolu bëritu yàlla gën a ñëw bu baax a baax ndax moom numéro nit ñi rek njëriñ ñu bindee yëpp la ndax wallaahu yansuruni wallaahu yansuruni wal xalqu tad'uuni fil barri wal bahri saanatin bilaa darari suñu borom ko dimbali bindee fi topp ko ci géej géej ci njëriñ muy borom njëriñ kese yu àndul ak lor borom njëriñ lu àndul ak lor nag borom xel du ko woon gannaaw moom ku ne ram tawfeex ku ne danga ko nangoo kon bu ngeen dajalee di ay ndaw seen yëngu ngeen di ko jëme ci sëriñ bi warees na leen sant warees na leen gërëm warees na leen ñaaxaat baax soo ñu leen ci loolu ndax sëriñ bi kat lu leer nañ yi la yor naxul kenn wërul kenn làkku kenn képp ku ma sa ñëw jaayante moom ngir yàlla loo mu lay digal boo noppee boo déggee wax ja lépp ci yow lay delluwaat ku ko mas a jox sa bopp ku nekk ba nangu la nekk lan lay liggéey mooy na nga jaamu ji yàlla na nga liggéey na nga moytandiku yàq na nga sax si jub fonk say waajur te sax ci lu baax ku la ne demal jaamu ji yàlla ku ne xam ne yéene na laa jana ku la ne demal liggéey te bul yàq yéene na la teraanga ku la ne na nga fonk say waajur yéene na la ngërëmul yàlla ndax ngërëmul yàlla nu jul lekk loolu ngërëmul waajur ku la ne na nga sax ci jub yéene na am noflaay ndax jub dafa noppale yu mel noonu rek la sëñ daan digle loolu di lu leer loo xam ne daal lu ñu nëbb nekk ci lu ñu làq nekk ci lu ñuy soppi nekk ci kon lu jamono jaxasoo ak lu yëngu bi bari sëriñ bi ci njub rek la nekkoon ci la nekk siraatal mustaqiim ci la awoon ci la awaleen mag ñi ci la santaane yow ci daana wax ni mag ñi ni jëf naa ngeen gis ma wax ngeen dégg bind na bàyyi fi loolu doon jëf ak di wax moom la bind bàyyi fi kon ku wuteeg loolu topp sa bakkan mel na la neex yaa ni mel waaye sëñ boobu lu leer nañ ci la nekkoon kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax
ndax li wala di wax ànd di jaayante tàggoo di jëwante loolu am solo ndax boobaa rëccu rek kay ci des te rëccu moom day fekk jëf kon loolu nañ koy bàyyee xel bu baax a baax ndax ñu nga xam seen bopp ñëpp leen soxla bu jamonoy politique bi ñëwee politiciens yi ñëpp daw si leen fookat yi ñëpp ñoom lañ soxla day xool ci télévision yi foo gis ndaw ñu la ko gis bu dee ca làmb ji bu dee ca stade bu dee ci bitik ba lu mën a doon stade bu génn xale yi daw topp xale boobu di daw war naa xool li muy daw jëm lu mu doon lu ko yawal njëriñ la ak àdduna ak àllaaxira ndax Cheikh Abdoulaye xam Mbacké ne woon na de na ngeen di xamee baax yëngu ndax lu yëngu rëy rëy dana daal te muy dal doo xam ne muy dale kon lépp lu yëngu na nga ne teg xool ko seetantal bu doo caatu ndax yëngu boo gisee faaw daa daal kon nag maa ngi indi kay ci yëngu-yëngu yi te di ko xool te di ko seetee lépp loo xam ne sa njëriñ nekk ci àdduna ak àllaaxira loolu na nga ko moytu te loolu mooy lépp lu wuteeg waxi Sëñ Tuubaa jëfam ak li def kon nag ci loolu mooy li nga ñoom leen doon jiital ginnaaw bi jégalu bu baax sax li ñu war a njëkkee mooy siyaare jawwatu Seexul Xadiim bi fi teew dañ ko defal si jamono waaye ñu fi teew ñëpp ñu diggante démb tey ak ñaamoon yéen teew fi te ñëwuñ ndax ñoom ñëpp di ñëwut Sëñ Tuubaa ku fa teew ci ñoom rek maa ngi ñëw yem ci bis ñu ngi leen di sant te di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan seen barke maam suñu borom sàmm leen te taxawu leen te àggale leen te ngeen bëgg ak ci barke Seexul Xadiim ak mboolem taalibe yi di leen njaboot fi teew yëpp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem yeneen kilifa yi teew yëpp bàyyi ci kenn ñaan ko benn donc ñu ñaan ko boo boole ko taalibe yëpp ñu teew ak mboolem xeet yoon tamit saw saw di fàttali rek di mag ngi daan fàttali Sëñ Tuubaa ne woon na yéen ndaw ñi ñaan rek laa leen dénk mooy da ngeen jàng te jub da ngeen jàng te jub la Sëñ Tuubaa dénkoon laaj waxoon maa ngi li ma leen di dénk mooy da ngeen jàngal gone yi alxuraan te yar leen ci lislaam kon bu kenn ku ne góorgóorloo ci dénkanam rek jamono day daal rafet ndax jamono ji yàqu-yàqu yi bari bis fekk nga dégg loo xam da nga naan lii jàppoon nañ doomu am Sénégal bis fekk nga dégg loo xam da nga naan lii du ko Sénégal yi ma ne te loolu lépp la ko waral mooy wàcc yoonu mag ñi aw ci suñu yoonu bopp aw yoon boo ko bàyyee aw ci ñàll bi aw ñàll moom dañuy wax ni la ngay mujj mooy fii fu mu doon ak lii lu mu doon rek aw yoon na ko jawta wàcc la da ngaa bi ci dëkk suñ maa ngi Ceerno ne Cheikh Abdoulaye Mbacké radiyallahu anhu waxoon na ko ne ko Ceerno boo bëggee dem xonxlaan ngay def awal ci yoon woo te def rek ndax koo mooy daa bëgg wetal wala daa bëgg àndandoo waaye boo awee ci yoon dem te taxawoo faaw da ko jot ay gaay wala ay gaay jël ndax yoon wu du ñàkk gaay mukk loolu ko sëñ bi laa doxoon kon loolu mooy ndénkaanu mag bi nañu def góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey te motandiku yàq te sax ci jub te sax ci lu baax parce que fépp fu ñu teew taalibe murid bu ne ku la seen nga doon ab sat ci yoonu murid sat ke Sëñ Tuubaa ndax taalibe Sëñ Tuubaa day nga ne koo ko xool jom loolu de murid ne war na ko wutandiku ñu ma ko sañ a wax taalibe Sëñ Tuubaa ne koo xool doo am rek lenn loo xamee ci moom taalibe bu ne war na ko wutandiku ndax sëriñ bi ak waa këram de ku leen xaw xamee leen te ku leen loolu boo leen xasee xam ba jaxasoo ñoom ba leen gën a jaxase ñoom ak gën leen a miin ngeen gën a bëgg ndax lu baax rek lañ lay wan ak jub rek lañ lay wan ci yoon rek lañ lay def loolu mooy li sëriñ bi daan santaane mooy jaamu yàlla sax ci nangoo liggéey tënku ci ak njub maan ci lépp lu si yoon nekkul mooy tax ne ko tooñ tey jéggale yal nañ ci yàlla boole saxal daxal ci mboolem kilifa yëpp li ñu def ci alxuraan ak xasaayid ak benn lépp yàlla bu ci dara neen yàlla gërëm lépp def ko yiw ci waajur yëpp mboolem julli yi nekk war sax yëpp suba la wàcc njëggal yemale ci ñoom mboolem julli yi dund ak ñi ko def ak kenn ku nekk la ci aajo dëgg bi daal yàlla faj ko yàlla faj aajo yëpp sutural na faaw àdduna ak àllaaxira dimbalu boppam te tënk nañu njub te defaral suñu àdduna ak suñu àllaaxira ba mu mel nan ko bëggee ci barke Seexul Xadiim ñu farlu ci ñaan Cheikh Salih mu baax ma radiyallahu anhu daana ci jàngale ne woon na li doomu aadama gën a bañ la yàlla gën a bëgg mooy dëggal ko ci ñaan ndax xew yi daa bari fu moom te du ko jariñoo kon ki ko ciy laaj waxtu wu ne moo ko gënal ki ko dul laaj naa la wax ne kenn jaamoo ko du ko gënal di ko laaj ci xew la bi kon nañu farlu ci ñaan gën a bëgg am na ko ma sama wax rek ni ma sëñ Saliou ne woon na ko ndax noonu sëñ Saliou ñaanoo ma nangam fu gënee sëñ Saliou ne ko tee ngaa ñaan li nga bëgg rek ndax suñu borom de gënal lu gën a tuddaar ba fa moom wax ni mën naa fekk lu gën mu gënal ko ne boo ko ñaan ko di nga bëgg rek te bàyyi ko fa bopp kon yàlla suturaam mu faj aajo yëpp ci weneen bëri àdduna ak àllaaxira góor ak jigéen mag ak ndaw teew ku ne ak teewul la nga bëgg ci sa xol ak lay si yéene yàlla xam na ko te def ko yomb la yàlla ko yàlla ko defal barke Sëñ Tuubaa ñu nuyu waa koñ bi yëpp
imaam yeeg délégué quartier yeeg maire yeeg mboolem ñi fi ñëwoon ak ku fi teewoon war ngaa mu yéene teew di sant alaaji mi ngeen mooy waajuru Ablaye ndax bu awee ci yoon yi bay xalaat yi tey moom mi waajuroo moo ko ci teg ñoom nag ci taalibe bi judd ak taalibe lañ xam waajuroo moom mi alaaji aada Thiam noonu la meloon ak sëriñ si xaw ball mais kër ba sëñ maam jënd di soññee jumaa yi daaru mën a di ko tàmbali ko waxe ba waxee dajale waa mi daam wax ñoom ba noppi daaru mën na dafa am lim bu tudd ci xaalis sa sow ko ak ko fas am ko ne allah ala jabar ji naqari na ma daal lamp posam génn dem waxoon joxe ko daan ne ndaw dama ci gën a yëre fas indi ko te seen maam Abdoulaye Thiam Jogo maay noonu la meloon suñu jeexabal da dax ni ba si ñëpp meloon suñ maam Thierno Birahim borom daaru daana wax ne ñëpp ñaaño yëpp meloon ni sama ñaari Abdoulaye day ak ñaaño jas ci leen muy Abdoulaye Samb Abdoulaye Awa Samb ak Abdoulaye Thiam Jogo maay nee na ñoom day duñu xëy géer jaar la ñuy xëy ñoom liggéey rek lañu xam kon masa dëkk dañuy dimbale waaye kenn du leen dimbale liggéey lañ xam ak jaam yàlla jàpp seen jàpp loolu la nag mooy rogaat ba si fi tey kon yaa daf yàlla gën a saxal te barke ba te faj aajo yi ñu ngi sant ñëpp ñaanal suñu rakk sëñ Ibrahima Mbacké ñu nekk sëñ bi fii ci Dakar fii ci Sicap fi ñu fekk yëpp jot na la si def suuf waaye ni ma ko waxee maag ñoom a cem ku fi teew ku nekk rek mën naa jiite bés bi kàddu yi may wax mën na ko xam ndax ñoo ma ko dàq foofu bu dee ñaan rek ñun ñëpp dañ ñaan rek ci barke sëñ bi te xamuñ ñaan ko ci yàlla dina ko kon ñu fi teew ñëpp nañ bokk ñaan rek yàlla guddal suñuy fan ndax ñaan moom te Abdou Koudou mu baax ma radiyallahu anhu daan wax ni boo ñaan nga jiital gudd fan ak wér ndax nit moom lu muy wax du ko fekk lu fekkee na ko taw kon na nga ñaan gudd fan ak wér ba fekkee te tal ko mën nga laa jaar daan ca tegi ne li ngeen di ñaan sutura si yàlla ndax suñu borom bu la suturaalee lu bëree bëri day ci sa xam nga laa jege waaye doo si mukk daanaka misaal naan kaso boobu ñoo saana ci Ndakaaru boo fa demee da nga fekk borom alal fekk si borom galaat fekk si borom daraja ju ne waaye doo fekk yàlla suturaam daana wax ne da ngeen di ñaan ndimbalu suñu borom bu la xasee dimbali du aajo ma dimbalu kenn di ñaan kaaraange suñu borom bu la suñu borom aale nga mucc faaw kon yal na ko yàlla boole defal ci barke Cheikh Khadim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di yéegul ci wax ji lu ca rafet ci sant ko yàlla ci ñun da ngeen jéggal ko waaleykum salaam wa rahmatullah